Bonsoir monsieur Dame, quel plaisir de vous retrouver sur les antennes de 221 TV mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyuwaat kenn ku ne sa tur ak sa sant di amal mbégte contentement saa su ne ni ñu leen koy faral di defee di leen toppal li nga xam ne moo di actualité tey nag ñu ngi fii ci Guédiawaye seet si ki nga xam ne nee naa la mooy la diva bu Serigne Saliou nekk jàmbaar nekk xale boo xam ne nii kenn dooru ko présenté ci réew mi ndax ay jëfam yu baax waaye ay jàmbaar gi nga xam ne tamit doon na ko di daan dooleem fu mu mën di toll mu yubbiwaat li nga xam ne moo di bitig boo xam ne nii tey maanaam ñaxam la ci def ba nga xam ne tey andi ceeg ndaw yi nga xam ne ndaw yu Sénégal la mu nekk loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la mais lu jar a félicité la aussi ak encouragé mu ànd ko ki mbokkam ak ki xaritam waaye laata loolu dañ koy gën a jege rek bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre ndax miin na micro bi lool waaye miin na télé bi nga xam ne tey moo ko seet si la diva maa ngi lay si jàmm. voilà maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu Mbaye di nuyu 221 TV suñu chaîne bi nga xamante ne nag ñun lay topp ci lépp lu ñuy def voilà tey nag ñu ngi ñëw fii ci Guédiawaye kenn ko waral muy Gueye Pro Business sama doom voilà mu taxawal fi lu mel nii taxawal fi showroom boo xamante ne ci wàllu téléphone ci yooyu lay yëngu te comme maay yaayam dañ ne doom ndeyam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool ñu ñëw rek jàppale ko lépp nag moom la boutique bi ñu bari dañu ne Diva Saliou mais moom moo ko liggéey barki Serigne Saliou boutique am la xëy na boutique bi dañ ko inauguré nii waat tey mais boutique bi yàgg na fi xale yi moo leen njëkk a samp place ba muy samp place xale yi ñu ngay liggéey di fayeeku vers 80 vers 90 nit mësu kaa fay salaire kii mës ta liggéeyal nit benn ci man la mës a liggéey te man yaayam laa léppam laa yaayam moo ko yëkkati jox ma ko mais kii nit mësu kaa fay salaire mooy fayaate salaire mais nit mësu kaa fay salaire ba nag yàlla def ay nit bu ñuy ànd mu gis ma may liggéey ma gis ko muy liggéey doon jàmbaar yàlla boole ñu nag tubaarikàlla muy sama doom di sama rakk parce que dama bokk dañoo bokk ñun ñaar dañoo bokk sama doom la sama rakk la mu taxawal nag lu mel nii dañ koy ñëw rek félicité ko nag wan ko ne nag aw na tànki yaayam parce que xale bu tuuti taxawal lu mel nii tubaarikàlla war nañ ko ñëw félicité ñu bari dañuy yaakaar ne boutique bi Diva Saliou moo ko tijji xëy na sama doom la mais moom moo tijji boutique bi barki Serigne Saliou boutique bi def nañ ci 40 millions te buñ duggee di ngeen xam ndax fi valeur nga fi wala déet xam nga xale yi dañuy jël boutique rek loo wax ñu ne boutique jël ñaari affaire rek sànni ca naan la boutique en gros 1000 francs en gros 2500 waaye ku dugg ci boutique bi di nga xam ne Gueye Pro Business liggéey na sama doom ji doomu Diva Saliou ayca moom nag daa ragal caméra comme maay yaayam maay waxkat bi moom bëggut a génn ñëpp fi mu ne dañ naan Diva borom boutique ba mooy borom boutique ba waaye sotti ci ak def ci la ndax tubaarikàlla buñu ne Gueye Pro Business ak Diva Saliou xale bi maa ko yar xale bi maa ko yar xoolal ba muy lu tuuti la ma ko yaayam jox comme que yaayam sa loxo jugu maay yaayam maay léppam tubaarikàlla ay ca nañ leen dem ci nii nga def waaw nii laa def relax rek sama doom ak kii yaa ngi baax Diva Diva Saliou dikk na ay ku doon nelaw na nga yeewu Diva Saliou dikk na ay ku doon nelaw na nga yeewu femme de valeur dikk na ay xanaa bari mbay ay xanaa doo fi jaay xanaa bari mbay xanaa doo fi jaay ku ñeme nga taxaw ku taxawee nga daw Diva moo ngi ñëw dal seen kaw ku man tey ji solo du nelaw Diva doo sàcc doo fen dégg nga salaam mi sa tànk guddul xoolal ñii ñooy ay garmi lañu déglu ma hey alma ba Yacine Ndiaye la jom ja daa bari dëgg la Biram Kumba Njaay la jom ja daa bari dëgg la Serigne Saliou mi nga dem jom ja daa bari hey Cheikh Béthio wisal na la Cheikh Béthio wisal na la Cheikh Béthio wisal na la Diva ana Diva Diva sama day Diva Diva kaata fay kaata fay ku la bu sa kaata yéen ma ko biri kaata fay Come on,
tey ay guddi tey fanoo du nelaw bu nelawee sax bu nelawee sax nga doon ko mu yeewu waa yow ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii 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 ku jógee neexul leenam wallaay ni kenn bañu ko borom bi ki bi neexul leenam wallaay ni kenn bañu ko leen Binta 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 xam ngeen ku du woo Binta Gueye la du woo yaa woo gor woo jàmbaar woo beke beke woo ku ndeyam gërëm ak famille ey dëggal ku du tey muy ku du tey fanoo di nelaw bu nelawee sax nañ ko muusayee ey ana ñu ko bëgg borom bi kër bi ana ñu ko bëgg taalibe Sëñ Babacar ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg Binta Gueye neexul leenam wallaay ni kenn bañu ko Binta Gueye neexul leenam wallaay ni kenn bañu ko yow xanaa mari bàjjo xanaa doo fi jaar xanaa mari bàjjo xanaa doo fi jaar yow Binta yow saxin bun jaxin bun Binta Gueye neexul leenam Aïcha mbokk yi maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax balaa ñuy wax dara dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin inna wali yàlla barki Serigne Saliou barki Serigne Saliou ku ma xam-xam mag Serigne Saliou ndax barki Dembo Ndiaye laa ko tàntal fee kon bu ma fekk see waaye Serigne Saliou di borom ñaari Saliou di man bu ma jëlee parole mën naa nekk ku ci xam ku nekk xam nga ni Mounass artiste la nekk fee ci télé Walfadjri waaye Diva mii dafa baax waaye bu fekkee ne nag ki nga xamante ni taalibeekub sëriñam la mooy Gueye Pro business mi nekk xale boo xamante ni Diva nee na yërëm nga ko jàppale nga ko gunge nga ko waaye doo karkaraatoo benn yoon doo sàcc doo fen doo taxawaalu alalam yaa ci gën a gaaw yaa ci gën a wóor ay mbokk Diva yow la ñu bëgg yow la ñu wóolu ndax kat nag Diva loo nekk grande dame di naaw ci avion di dem di ñëw bu fekkoon amoo xale bu baax boo bàyyi sa kër kon sa kër day jaxasoo waaye tubaarikàlla nee naa la doo daanu taalibeem doo doon sëriñam yaa fi xaar kaani yaa fi xaar Dakar ba suukar fekk la fi li nga am ni da nga koo mérito jigéenu ngayeen yombul tubaarikàlla sëñ Babacar Si nga yaakaar ba rek dara ma alam loo ko ma càmm mañ Fatick bëgguma xaar yàlla bopp coor dama ni lii yaa ko fi xaar boo muñul dara doo fekke dara waaye Diva yëg na ni ginnaaw ndayam ak baayam yaa ko secours Diva nee na yaa ko jàppale yaa ko gunge te bu ñu naxante nag waaye engagé yow nga bëgg Diva lool am na bés yoo xamante ni bu taxawee ku warul wax rek ku waxul doo gor waaye engagé da ngaa engagé si Diva rek xooloo gëstuwoo lijjantiwoo doo hypocrite doo défiant parce que ñun nag ay artistes comédiens lañ ku nekk xam nga ni Arcos Pikine la fa nekk ñëpp ay ndaanaan lañ waaye engagé ba nga ne Diva la ba tey new nga wii neewoo déet nga doon gor gu gore mi ngi noonu kon nag ñi ngi ñaan yàlla ak yonent bi yal na leen yàlla bàyyi ak Diva yàlla bàyyi ñoog Diva mi ngi noonu waaye ñu nuyu ki nga xamante ni ndaanaan daa dugg si léegi ku li fatlin daa dugg si léegi muy suñu maalaw bi tubaarikàlla la femme plus belle du monde mooy Tické Laobé borom way wu rëy wi Tické ñu ngi lay ziar ñu ngi lay nuyu di la màggal nee naa la sans défaut jàmbaar nga ndaanaan nga te ubbi nga sa place yàlla na place bi yokk ci barki Serigne Saliou kon nag Diva mi nga xamante ni moom moo jox yaayam caabi oto woo ma ba ma ñëw ni ma Mounass kaay ma ne ko lala mu ne ma caabi oto bi joxal ma ko sama yaay et sa way wi du nii la loo dëkk yàlla na nga ko daan bàyyi naa la ak Serigne Saliou borom jurul borom jàppandal merci beaucoup. Tické mu baax mi Malaw mi nga xam ne tey yàlla mbéréew mi sama yaay ji ñu ngi lay siyaar di la bëggee di la kontaanee bu baax a baax di wax ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi maa yow danoo jote de damaa jote ak yéen yi ñaa ñëpp maa ngi leen di fay yéen a ngi ci jàmm ñu ngi sant bu baax j'espère que xam naa jàmm andi lii lépp sax yàlla na jàmm yàgg amiin waay barki Seydina Muhammad sama yaakaar nga ak yitte ji nga dagg yëpp ñëw teewal ki nga xam ne moo di Gueye business kii di yaayam nekk ci di la Diva Saliou lan moo waral coono waa xam nga tunga na du teew ñuy nataal te doon na ci dëkk boo xamante kenn naxatul kenn fi mu ne nee naa la kenn nelawatul ndax ña doon nelaw na yeewoo daan seen kaw ñoom ñëpp ñu ne rajax yeewandoo tey nag la Mbaye si Ndiaye waxoon wàllu secret néew ma naxee mbaay bu naxantu woon dara du àgg fenn tey nee naa la ku bëgg loo bëgg a dem boo duggee oto bu sa paas jeexee mbaa oto ba egg sa arem da nga wàññeeku te da nga dégg taasukat naan tukki la bëgg te amul paas oto ba cay tukki ba cay paas ba ca oto ba Diva Saliou mii nag tubaarikàlla gudd na ba mënuma koo jéggi mu gàtt ba mënuma koo tëb man Tické Laobé nag wax dëgg fa am melu ma nenn aw ma dara nag ba tey saa yu ma yow dama koy wax
leen laa bëgg sama àdduna man kenn du ma cof man ku ma yëkk da nga may tibbee ci suuf boo ma tibbee suuf yaa ma moom te Diva Saliou mi tubaarikàlla macha allah mbokkum yaay Binta Gueye cofuñu ma dañ maa tibbee suuf man noo mën a mel loo mën a am ak noo mën a toll barke Alaaji Fallu Mbakke doyoo ma man sama bopp ma doy ndax lu waaye diis gënoo maa diis ndax kuy peese téeméeri kilo bu bëggee jeex wàññi bu bëggee yokk kenn mënoo koo diis ba di ko jaaxal waaye kii da di kenn ci man barki dem ba ma toggee dëxin fële ca TFM bi ma tibbalee Baye Modou Kane ma sayam daal pare yow laa tibbal te réew mi nag dama fee yaatu ba mel ni Covid 19 dafa ma fi dara lu ma xale di joxañee waaye def naa fi lu naan cey moom ci lu neex ma togg sama dëxin tibbal ko maa tay tibbal ko ndax tubaarikàlla macha allah la mu def ba agsi si man loolu laa def tubaarikàlla ba mën a togg ba mu egg ma tibbal ko mu doon ku gën Sadio yàgg naag jaar ragal féete day xañ a wërsëg man li may wax du ma ko ragal ay caméra dañ may tiim du ma mbër nag du ma mbër de bàkkuma ci dara waaye sama mbaax geeg sama jikko ji zam avec autocollant tey ñu baax dong la jël nag teg leen mu jël Binta Gueye mi nga xam ne bëggul ku du Mbaye Gueye Junior sama mag teg ko ñu ne déeta waaye tey ñi nga boole ñëpp a ànd engagé mii nga jël tey teg ko engagé bëggul kenn mën la bëgg ak kii nu mu tëtti toñkat bi lu njolli ak zil macha allah ñu baax dong la fi boole barke Seydina Mouhamed anta kenn kuñ koy joxañee kii coow lee bari rek bu bëccëgee day ambiance waaye bu guddee balaa moo tëdd danaan ma kat ne ma maaloo bi nangam ma ne ko defal nangam gis nga fii kaay kenn ñàkkut ndax gis nga petit déjeuner ak repas ak dîner ñëpp ko am ñetti catégorie yi si réew mi li ñuy salance te du xewi muy ñetti salance yooyu ñëpp a koy def fi mu ne tey sa kaay kenn namatu dara nag lu waaye namu toggantu ko góor dugg ba amul gaz am na këriñ fourne te Diva Saliou nañ waxante dëgg damaa ànd ak nag tubaarkalla Adja Yassé mi nga xamante ni lu mu feccul baaxul ànd ak asuñaan ca tour ba lañ jógee dagg seen lépp daw ñëw ne ma ku woote ma leen Diva Saliou Binta Gueye boutique bii nga xamante ni tubaarkalla ubbi nga ko mu def ay marketing yaakaaruma ko du sëñ Abdou Karim Mbacké doomu jërim laa bu seetlu ci liggéeyal sama yaay ba mu ñibbi Daaru Salaam lu ma musaan a laal mu yokk ku ma musaan demal sa immigré day yokk Binta Gueye yàlla nga yokk ba mel ni jumaay Touba yàlla na la sëriñ Babacar si wallu nit ku baax nga ku gën nga sama digganteeg Diva Saliou yàqoo ko te boo ko yàqoon kaay daf may bàyyi ndax génn golo gudd na waaye loo ca laal borom yëg ko lu ma jege moom yaa ma gën a jege ak moom dama ne passe du bàyyi daggal nga ko nit ñi ñu dem daggal nga nit ñi ñu dem France daggal nga nit ñi ñu dem Siin defar nga saali defar nga néegi jéeg gi nga xamante ne ay matlaaki la lan doon jooy ba tas seenub sëy defar nga sëy yëpp barki Serigne Touba defar nga sëy yëpp nga defar lii laa wax luy problème bi wala maal lan mooy problème bi ñaari kàddu yu may seede rek ngeen déglu ma ngeen baal ma rek
ngeen may ma rek ma seede ñaari kàddu ngir yàlla parce que engagé li may wax chaque jour li may wax toujours engagé dëgg la mën naa ne comédie sama destin la te nit mënul li tubaab naan nul ne peut échapper à son destin maanaam kenn mënul mucc si ndogal li ko yàlla booleel barki Khalifa Malick mais famille bi ma bokk du ñu siggi xool nit waaye à part samay études yàlla théâtre la ma boole ku ma waxoon ne man dinaa dem ba TikTok juddu ba nit ñi jaaree ci xam ma sax du ma ko gëm li may wax Asuña xam na ko bu baax man troupe théâtre laa nekk bu ñu bëggoon a jël ci série sax suñu metteur en scène day bañ ne ñu soxlaa guma leen série ñu tarbiyu théâtre ba yàlla def nag ñu def vidéo mu cartonné ñu xam ñu ci TikTok mu doon suñu destin ñu continuer ko mais teewul li ñu nekk ay xale noonu lañ bët bu ñu waay xoolee xam nañ ko parce que kër famille la ñu juddoo man sama nit bu xewlee dama ciy dem ba jeex bañu ma ci dégg ci benn baat mais loolu sama mbubb mooy sol la su ma ci pare naa ci Diva mi xam nga lu ma booleeg moom foiru da baay ma dem foiru da baay parce que dañ ma jox stand pour ma jaay ma jël ay tisi teg ko fa di ko jaay naka te mag kii musuma ko xam boobu musuma ko xam ñu dend benn stand ma naan femme bi ma dendal stand moom tisi lay jaay te man tisi lay jaay mu gestu gis ma yor ay tisi mu ne ma tisi ngay jaay ma ne ko waaw mu ne ma bàyyil muy delloo samay tisi ma teg ay vaisselle di ko jaay barki Khalifa Malick mu teg ay tisi ma teg ay tisi moom mu teg ay vaisselle boole ko client bu ñëw bu jëndee ci man nitam bu ñëw jënd ci moom mu ne ko damal jënd si kay sama góor te jour boobu la ma xam ma jàppanteeg moom barki Khalifa Malick jàppantewu ma ak moom dara lu dul kóllëre gu ñu yàlla boole Diva Saliou musuma yëkkati sama téléphone barki alxuraanul karim ku dee ci yàlla nga jëm Diva Saliou musuma ko woo téléphone ne ko may ma 1000 francs musul am ci àddina parce que man su ma ñaanee nit bu ñu gënee di doxal damay mujj am kersa ci moom waaye ku baax a ngi nii daf maa gis ne ma liggéeykat nga gis naa ne xale nga mu ne ma dinaa la yóbbu sama jour anniversaire place du souvenir mu taxaw ne ma dinaa la yóbbu Dubaay te ni mu ko waxee noonu la ko defee Diva Saliou jël ma yóbbu ma Dubaay mu yóbbu ma Dubaay jëlal ma hôtel yóbbul ma Dubaay jëlal ma hôtel boole maag nit ñu baax ñu teral ma Diva Saliou lu ma nit may Dubaay xola lu ma nit may Dubaay xaalis bu ma nit may Dubaay su ma nee Diva mu ne ma tëyal loolu sa wërsëg la man maa la fi war a indi maa la indi mu ne ma li la fi ñëpp may soxlawu ma ci ñaar dërëm sa hôtel maa ko yor sa ale maa ko yor sa retour maa ko yor looloo tax ma jàpp Diva Saliou ndax xam nga déglu roof yàqul jën xam nga da ngaa wax lu baax te kaay tukki loo yàkkantu nuyu ma sama yaay xaj na ca nan waxante dëgg gis nga Diva Saliou mi ñàkk fay taxuñu fee ñëw nee naa la ñu ñëppay sant yàlla kër koo dem tànn dan mbaxalu Saloum gerte ñaar fukki liibaru ceeb génwal walaatu diwlin moo ñu ban war laa waxal lu baax da ngaa def lu baax ñu wax ko boo ko ñaanee da lay may boo ko tooñee mu bàyyi la ak yàlla mu feeñ ci yow boo ko lebee tubaari kàlla mu lebal te at na kenn du ko dégg yóbbu na ku ne mu tukki attachez vos ceintures yi bari na xale yu ko def ci réew mi ci moom la jógee mooma yóbbu woon France ndeysaan gis nga li may tëjee mooy tungu na di tey ñuy nataal ñoom Asuña na ñu nii ñëw ànd ak ticket ñii ku leen xam ñii ba leen fecc di dugal vol di leen yóbbu boobu kenn xamu leen ñu nekk waa Sorano nekk ay doomu Pa Moussa Sonko tarbi yu fecc bu ngeen rombee tour mercredi yi dëbb TikTok bi xale yaa ngi nii yàlla boole leen yéen ñaar ngay nit ko baax li ci kaw la ba wax léegi ne bi muy ñëw ci place ba di la yekkal si fa la ma fekk maa ngi toog maa ngi ko fekkee Tawlaf Njaay nee na ku bëgg a yàpp da ngay rey nag wala nga rey xabbaan mbaa nga rey jëleem taaliba sëñ Babacar Si bii Malick sa bitig bii yàlla nekk téeméeri bitig kéwal lu tëb doom jëbbët ku deful ci banque bi dara doo retiré dara biteel la mu saaj la kubéer gay xeeñ su ngeen moo woowoon woon du ma fi dikk taamatul ki wax taamatul sax li wax xamu ko da ngeen ma woo kii rek laa fekk maa fi jiitu te boo doonoon manquant wala ngay jël jënd di jëm ci sol bi du ma ñëw ndax man kenn gënu ma réew rek naa bu yàgg. Cheikh leen doon note comme ni ñu leen ko waxee sànq ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy fii ci Guédiawaye ànd ak ki nga xam ne moo di la Diva mu ànd ak doomam nekk koo xam ne mooy Guèye production business mooy tijji bitik bi nga xam ne moo yees fii ci biir Guédiawaye en face stade bu Njaareem moom mi nga xam ne moo di la Diva comme ni mu koy faral di defee ci li nga xam ne moo di social à chaque fois dañu koy gis muy ànd ak ñi nga xam ne moo di ay mbokkam ak xaritam ak ñi nga xam ne dañuy jegeñaale mu leen di soutenir di leen jàppale tey nag lan nga yëg bi nga ñëwee dajee fii ñi nga xam ne say yëndali lañ ñëw ànd ak yow ci li nga xam ne mooy sa bisu doom voilà xanaa kontaan rek parce que jóg yombul bien vrai que inauguration bi
presque démb la ko ñëpp yëg muy mardi bi mardi la ko ñëpp yëg ñu ne leen suba dañuy tijji showroom bi Gueye Pro Business ñoom ñëpp ñu ñëw dañuy kontaan ci ñëw bi ñu ñëw waaw kontaan ci aussi borom boutique bi parce que Gueye dafa nekk koo xam ne xale bu yaru xale bu baax xale bu nangoo liggéey parce que lii mu taxawal nii te du benn ñaar la benn baa ngi fi benn baa ngi Aline Sow mu tijji ñaari showroom benn bi nekk Guédiawaye en face stade Ndiarème benn bi nekk Aline Sow kon lii Mathieu Pi du ko def Alafinti du ko def ku liggéeyul du ko def waaw xale bi nag dafa am jom teel a liggéey boutique bi maanaam du boutique bu bees nekk na fi des années muy liggéey mais benn place la woon dañ ko yokk defaraat ko ba mu gën a yànj daanul jaay engrais fi mu ne nag dafa dugal loxoom ndax dafa voyage yaayam voyage ñu ànd dem ñëw muy jaay fa engrais kon nag nañ leen ko ñaanal nag ndax xale bu jógee am ambition bëgg liggéey Gueye mu ngi ci ginaar yi day jaay ginaar engrais di jaay lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu électronique kon nag doon ndaw doon jàmbaar bëgg ma lool sama doom la xam nga yaayam daf ma koo may muy sama doom lu ma neex laa koy def lu ma neex laa koy wax parce que xamalal la sama doom la fi may xool sama doom yi ma jut sama biir bi foofu laa koy xool ñu koy ñaanal nag boutique bi jëm ci kanam mu avancé ñu pare ci bii rek dem bi ci Aline Sow parce que nag defaat na beneen dend ak yaayam ndax nag doom ndayam da caa dëgër koy naan da koy xool waaw boobu nag travaux yi ñoo des tuuti rek sama doom ji bëgguma mu sori ma du dëgg xale yi ci mbedd mi dañu yàqe moom defaru na ba pare waaye sama doom ji bëgguma mu sori ma sama wet sama côté showroom foofu tijji na fa benn tubaarikàlla moo lii nag moo ko liggéey parce que ñu bari dañoo yaakaar ne boutique bi sax man maa ko moom barki ñëpp nee nañ boutique bi yaay borom moo ko liggéey barki yonent bi moom boutique bi moo ko liggéey moo mës a sanc boutique bi xëy na nag dañu demoon comme ni ma leen ko waxee boutique bi doon boutique bu ndaw ñu yokkaat ko defaat fi xaalis bu bari nag 40 millions lañ fi def dëkk bi yëngu tey daal yéen a def ubbi tey jaay tey waaw ñëw ubbi tey jaay tey xale ñun lañ bëgg nag te dañuy jaay lu baax xam nga booy jaay lu baax jaay bi force la mu ngi mel ni man yaayam rek bu toppee samay tànk par force day jaay ku ko bëgg day jënd ku ko bañ day jënd man samay noonu sax dañuy jënd ci man ba pare di yuuxu di wax fekk jënd gi force la fii boutique sëñ Babacar si la ak boutique Serigne Saliou wa jaxasoog sëñ Babacar fii ci boutique bi jënd gi force la ndeysaan mu nekk lu am solo mais la diva ñu gis ne à chaque fois dañ koy gis ci social ñu koy gis muy jàppale ñi nga xam ne ay ndaw lañ yàggu dara gisoon nañ nga ànd ak waa 221 TV dem fële ca Dubaï doon wane li nga xam ne mooy sa performance lan moo lay war à chaque fois dañ lay gis ci li nga xam ne moo di dimbale waate ci ñi nga xam ne tey ñu lay jege voilà social moom sama yëf la ndaxte loolu laa doon ñaan depuis ma nekk xale dama daan ñaan naa mën bay dimbaliwaate man sama alal bëgguma ci dara barki Serigne Saliou sama alal ku ko soxla yow yaa ko moom ku ko soxla te muy dëgg ci yow yaa ko bëgguma ci dara dama ko doon ñaan nag bi ma gënee doon tout tànk su ma demaan ca sama sëriñ ba li may njëkk a ñaan mooy naa bari la ay oto naa bari la ay kër te naa bari la ay alal ba mën ci dimbali nit ñi instant bi nag aw ma dara maa ngi sant mais la ma daan ñaan yëpp maa ngi koy gis damaa ngi jàppale nit ñi bu baax ci sutura nag mais critique négative yi nga xam ne parfois da ngeen koy dégg yéen ñi nga xam ne yéenay tijji ay bitig yu bees parce que parfois sénégalais yi toog naan tijji bitig de yomb na def fa ñaari téléphone wala nga def fa benn kii ne ubbi naa bitig à chaque fois ñuy dégg critique yooyu yéen jigéen ñi boo koy dégg nan la lay def waa xam nga nag boo nekkul ci njoowaan gi ku nekk ci njoowaan gi da nga koy xeex te loo am njoowaan gi la ko gënal waaw tijji boutique comme ni ma ko waxee yomb na waaye boutique bu baax moo jafe fii da ngay xool li fi nekk nga filmer li fi nekk nga xool ñaata million ñoo fi dugg tijji boutique nag yomb na moom ku jóg jël sa ñaari article ne damaa tijji boutique waaye fii boo xoolee A ba Z di nga xam ne ay millions fi dugg te lépp Gueye Pro Business la sama doom ji mu nekk lu am solo mais tuuti ci critique yi nga xam ne dañ koy dégg xam nga fii réew mi Sénégal te ñun ñëpp ñoo fi bokk suñu réew mi maanaam parfois liñ naan dem fi dafay jafe wala sam fi dara dafa jafe tey yooyu noonu boo koy dégg est-ce que tey dina tax nga gën a focus ci li nga xam ne mooy sa liggéey waaw man nag xam nga dama di doomi ñeeño judd ci ñeeño yaru ci ñeeño màgg ci ñeeño bëti garmi laa yor noppi garmi laa yor man du ma déglu lu bon sax ba koy dégg man booy wax waxi dof ak waxi Mathieu Pi yooyu du ma la sax déglu xam nga lu ma ñor mooy avancé parce que oto bi ci kanam la ñuy corné oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné boo jiitoo nag di nga dégg lu ne waaye ka ci sa ginnaaw moo la koy wax kooku raw nga ko te boo defee boo jiitoo ci kanam ku la sànni xeer nga dëpp fayu di nga dem ba kala daan sànni xeer jiitu la te ñun maag sama doom ji ci voie bu baax lañ nekk réew mi di ñu dégg partout dans le monde ñu fiy samp di sampaat boole ko pat ak organisé ak silence barigo bu fees du yëngatu barigo bu fees
du yëngatu mana yi bari na waaye ku ne xam nga këla mën da nga ko doon nangu mais tey say fans boo leen doon wax bu ñu la bëggee fekk si fii naka la ñuy def ba fekk si la wala tey ñi nga xam ne tey dañoo nekk à l'extérieur wala feneen ak feneen naka la ñuy def ba jot ci li nga xam ne moom ngay jaay voilà xam nga fii nag lépp lañ fiy jaay macha allah fans yi ak képp ku ci bëgg man moom nee naa leen parce que fan yii dama vidéo ne bàyyi naa Aline Sow ñëpp naan ma da nga tuxu ma ne leen tuxuwuma mais sama boutique doom sama boutique la ndax boutique bi sancu ma ko Binta Gueye Pro Business moo sanc boutique bi kon nag sotti ci la ak def ci képp ku fi bëgg a ñëw rek mën nga ñëw ñu ngi Guédiawaye marché Ndiaye en face stade Ndiarème dañuy jaay en gros ba tey dañuy livrer partout dans le monde comme ñi nekk Europe dañuy bëgg téléphone bu baax des fois wala ñu bëgg clim pour seen yaay wala ñu bëgg télé wala ñu bëgg yu baax dañuy woote rek ci numéro yi suñu wootee après ñun dañ leen di livrer fans yi tamit nañ may fekk fi temps yi damaa feral waa Aline Sow de ku ma nam rek da nga ñëw fii ci Guédiawaye en face stade Ndiarème waaw fa lañ nekk ma dernière question mooy que lan mooy secret la diva waa secret gi nag du dara lu dul bëgg sama bopp xam sama bopp wuyoo sama tux une grande diva di def fi diva di wax waxi diva tàggat sama doom ji moom it mu nekk diva ba pare sama xol rafet xam nga Serigne Fall dafa am wax ju ma waxoon nee na maanaam boo bëggee am jàmm da ngay yéene ñëpp jàmm boo yéenee ñëpp jàmm ngelawaay ñëpp duñu am jàmm mais yow mi leen ko yéene da nga koy am man damaa yéene ñëpp jàmm moo tax boo ma gisee damay belli jongo ma di am jàmm di suuri dëkk bi yëngu waaw lii dafa neex ma ne ko lii dafa neex parce que képp ku xewle da ngay bëgg say mbokk dar la nee naa la boo xewlee te gisoo sa ndey xew ma neexul boo xewlee te gisoo sa rakk ndey xew ma neexul boo xewlee te gisoo sa baay mbala say mbokk xew ma neexul mais Gueye Pro Business ni may waxal yaay ma ngi nii tanta ma ngi nii man nag moom maay première yaay bi moom xanaa dama ko ci xajalaale rek ndax maay première yaay waaw may naa la ndaxte ki taxaw jël doomam ak doom bakkan ni mu fooree ne la may naa ko kooku desee la tu la dara Binta Gueye sama doom la barki Serigne Sall sama ak moom ba àjjana sama doom la ndax yaay ma ko yëkkati ba mu baax ne ma Diva Saliou yow laa ko may mu doon xale bu ndayam gërëm xale boo xamante ne tubaarikàlla li ma wax rek nee naa la kenn fay ko salaire mooy fay ñëpp kii xaarul weer 100000 xaarul weer 100000 xaarul weer 150000 dafay toog di liggéeyal boppam guleet ci man la njëkk a liggéey parce que boppam la mës di liggéeyal ñëw nag sama liggéey moo ci mën moo ci gaaw tubaarikàlla nee naa la luyeloo sa yaay titre foncier nga ko laalal yore say rak yore sa yaay Binta Gueye dépense moom la ndox moom la courant moom la ordonnance moom la ku feebar ba 3 heures du matin doo woo kenn moom nga naan allo kon lépp moom la xale bu am jom man duma ànd xale bu amul caaj damaa ragal defet waaye nag ku ñu may lépp nga jël lépp boo moytuwul dañ lay def tantaama ngi nii bokk ak yaayam day ak baay musaani ci rek ñaari kàddu ba ñett tubaarikàlla seen doom ji tubaarikàlla macha allah Diva Saliou li nga wax dëgg la mën naa nekk ndax kii duñ koo jur tubaarikàlla macha allah barke sëñ Fallou ma bokk yaayam ji ndey ak baay ñoom ñuy taalibe sëñ Babacar Si rek ba kër dara man aram loo Kumba Caam man nekk rek taalibe sëñ Fallou Mbàkke rek kii nekk suñu taaw dëgg la tubaarikàlla macha allah man damay tëdd sama kaw lal man taalibe sëñ Fallou la jaaxaat na ko Binta waa ma ne ko xaas laa bëgg mu ne ma ni yàq sama yaayam ma ne ko nu fu ñu toon amuñu benn solo booy Binta dugaloon ñu xaalis mu bëgg yaayam ji rek da xam ne ne yaayam ji daf maa bëgg Binta nun bu ñu feebaree Binta nu ne gis su noon sama néegu fay lu yàq damay toog ba mu neex ma toog Binta damaa am arrière damay fay ba mu mat nu ko Binta damaa am arrière mu ne ma ni yàq sama yaayam ma ne ko jox ñu xaalis kon ñun duñ koy ñaanal du Olof Njaay am na lu mu wax doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy gudd fan nuñ koy ñaanal te ñun ay at su ko ma jee noonu rek xëy na yàlla génne guñu télé rek waaye ñu ngi toj ay suñu chaîne suñu demee grand théâtre duñ koy toj fuñu feneen fu ñu dem duñ koy toj dafa kàlla macha allah ñun tey bu ñu ñemee moom moo tax Binta mi duñ koy bàyyi sëñ Babacar Si yaa ngi dégg ndax moom la yaakaar de moom la wóolu nun ñi ñu jur ko rek barke yonent yàlla Muhammad Binta moo gën ci nun moo gën suñu doom sama doom ngi ni taxaw ki góor ki taxaw nii mooy sama taw taalibe sëñ Babacar bi mi ngi ni toog Bàcc Njaay daa jël ay mbokkam dugal leen ci kër gi rek teg ay rakkam bu ko nekkul wuti feneen déedéet Olof Njaay nee na ñay bii xaalam ba doom yaa tax moom la de nun bu ma neexee tagalu ba mu jekk su ma neexee tas samay njañ bu ma neexee ku ma romb ku nekk ma la loo may xoolee xam nga lu tax sama doom ji moo ma ko def tubaar fa kàlla macha allah xam lan moo tax Olof Njaay nee na nit bu la bootee da laaloo suuf foo tool danga koy wax yéen ay nitam waaye Diva sëñ Saliou kenn du yow barki yonent yàlla Muhammad yaa fekk Binta mi liggéey nga ne ko kaay
nii la te bu la neexoon doo ko defaa te yow yaakaaroo kenn ku di sëñ Saliou ñun duñ lay bàyyi sëñ Saliou borom njuur borom jàpp ndor borom njoowaar duñ lay bàyyi ak moom barke yow nu ma du ma la ñaanal de du ma la def leen dama lay bàyyi yàlla ak yonent bi sëñ Babacar mi nga yaakaar ak sëñ Fallou Mbacke mi ma yaakaar moom laa lay bàyyee bintu doxañu dem barke yonent bi doxañu dem ba si kanam nga xool lii nga def yeneen ak yeneen di ngi ñëw barke yonent bi li laa wax à bientôt dañ leen di inauguré laat beneen boutique bu showroom bi rek de Aline Sow ci sama wet incha allah dañ ko fay inauguré tamit beneen boutique lépp xale bi la moo ko liggéey léegi nag joxal yaayam jox ay sœuram ak ay frère parce que moom ñii ñoo bokk ndey ak baay su ko neexoon def samba àllaat jëli ci ca àll ba waaye dafa jël ay rakkam teg leen fii ñu nekk nii ak ay yaayam waaw ak ay yaayam billaay ak ay yaayam man maay magu yaayam dëgg la te Binta dëgg la maa ko yar billaay yaa ko yar yaayam mi ngi nii moo ko jur waaye man maa ko yar dëgg la mu jàng alxuraan ba wàcc ñaari yoon billaay wàcc kaam mi ngi nii jàng alxuraan ba wàcc ñaari yoon sama borom kër ko jàngal alxuraan ba wàcc ñaari yoon billaay kon nag jëkk a juddu jëkk a baax dëgg la néewoo kenn bonal dëgg la sa kaw sa kanam billaay gisagoo dara yow na yow dañ lay baag yàlla yow yow dañ lay baag yàlla rek yow déggal waaw gisagoo dara jàppal te ngoy bu dëgër ndeysaan mu meeru natt bi nag dafa egsi léegi tubaarikàlla ah ñu xam ko ci Marème Diallo Lodja meeru natt bi nee naa la nag nit ku baax a ngeen ne nee naa la man ñëpp a ma bëgg ñëpp laa bëgg waaye kii mbëggeel yi dafa wute ci télé laay waxee àdduna dañ may dégg te tubaarikàlla Diva Saly boo xee ren bala ma waxati déwén te lu mu wax ci réew mi nag tubaarikàlla nit ñi dañ koy bàyyi xel lii mu def rek oyof la ñuy inauguré Marème Diallo sol dàllam ñëw ba fii tubaarikàlla kon def na lu rafet parce que bu ko neexoon ne nattkat laa Diva Saly nattkat la du ma ca dem su ma fa demee ñu defal ma nii wala waxal ma laa comme ni nit ñi esprit yi ñuy am mais deful loolu Marème Diallo nit ku baax la nit ku gëm boppam nit kuy teel a xëy di guddee di wàcc man nag rafetlu naa ñëwam bi rafetlu naa ko parce que su ko neexoon toog te bu toogoon it du tax ma mere ko du tax ma tëyal ko dara waaye dafa def déplacement def dérangement def jongo ma ñëw fay ma waaye nag Marème yow it fay nga ma moom fay nga ma de nangu naa ko de Diva yow sama xarit nga gis nga bés bi tay bii su ma ci ñëwee dama cee war a ñëw su ma ci ñëwul dama cee war a ñëw xam nga lu tax kii ñu inauguré tey sunu doom la sunu rakk la sunu xarit la sunu lépp la ndax amaana yow Diva tey sa carrière mën naa ne Binta joué na ci lu bari marqué na ci empreinte tam amaana tey am na mu doon def doo tollu fii li ma la wax yow xam nga ko man xam naa ko sàmmal na la sa alal dimbal na la ci lu baree bari su ma toog di wax Binta li mu lay jàppalee fii la ñuy fanaan dañ koy ñaanal place am bii yàlla na nekk ay place yi place li nga ci bëgg Binta yàlla na la ko yàlla defaral ba nga yóbbu ci Diva màkk mu aju ji barki sëriñ sa amul tax ndax dalaa yéene te yow it danga koo yéene moo ma yéene kay billaay yaa ko yéene yaa ko dooleel ndax 40 millions yi def fii de waaw ñeent fukki millions du place 500 000 ak 3 40 millions duñ ko defal xale qu'est-ce que ça passe xale c'est que c'est-à-dire de xale buy teel a xëy di guddee wàcc lañ koy defal xale bu respecté ndayam respecté baayam xam mooy kan waaw ñaata xale na ci mbedd mënuñoo am bitiku 3000 ba am bitiku 40 millions dëgg la nga xale bu sa loxo setee da ngay mën a bokk ay mag te Binta dafa baax Binta dafa yaru Binta dafa jox nit cër man benn affaire kese lay jàppee nit mooy nit bu respecté doomu aadama man xale bu ndaw sax dama laa jox cër parce que dama bëgg ku ma jox cër man cër laay àndee ak doomu aadama te Binta du sax siggi xool nit bëgg na Diva Diva am na ay caprice de am na ay problème am ay gone yu am ay défaut ay gone billaay wallaay Binta jàpp ko rek taw baay Binta jàpp rek taw baay du ne ëq du ne ëq billaay wallaay taalaay kon Binta ñu ngi la ñaan boutique yi nekk boutique Diva yow sama xarit nga yow foo wootee ci àdduna damay ñëw yow boo wootee woon yow ma xëyam sama ñëw barke Serigne Saliou xamul tax danga maa bëgg te kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir fukk ñu la bañ man neexumaa bëgg damaa compliqué man neexumaa àndal dégg ci sama diggante yow lu ne man Diallo ma dégg ci lu ne te ba tey ñaari góor a jàpp peut-être nit ñi lu ñu liggéey man ak yow xamuñu ko gis nañu Diva Saly ak Marème Diallo di ànd rek di statut di vidéo Diva di demal Marème Diallo defal Diva mais li ci biir xamuñu ko peut-être yàlla mooy boole ay nit te kaay nag montre baax yi ñoo bokk heure de yu bon yaa nga ca heure ba toog
am na nit ñoo xam ne mënuñu ànd yàlla ñi mën a ànd rek lay boole. dëgg la. tey soo bonee ma baax ma ne duñu ànd. dëgg la. soo baaxee ma bon duñu ànd. dëgg la. da ngay baax ma baax suñu xol yi set ci lu ñu yóotu jot ko. dëgg la. lii moo waral sama ànd ak di baax. ndeysaan bilaay. dégg nañu lu ne. bilaay. gis nañu lu ne. dëgg la. moom du mer man du ma mer. bilaay. dañuy dégg dara man ak moom ñoo koy wootante. ñoo koy kaa. dëgg la. suñu paree nekk ci leneen. nekk ci leneen dëgg la. kon suñu ànd bi. kon na yàq yàlla nga dee yàlla na yàlla musal ci cat musal ci làmmiñ parce que Diva Saliou nag nit ku am valeur la. nit ku baax la. dëgg la sama waaj. nit ku nangu jigéen bu brave la. kenn du yow. kii mu ngi ci lépp mu ngi ci lépp ndeysaan pour lan sagal boppam sagal ay waajuram day dégg lu ne xam nga moom man li may dégg sax dama ko jëlale ndax man moom damaa dëtti man jàll man moom ay wax ay yooyu I don't care mais sama xarit bi ndeysaan nañ ko ci laaxaale sax te bokkul ndeysaan mu nangu ndax man kon sama nit la mu am fu ma teg Diva Saliou lu muy def ci àdduna daf may laaj lu muy def ci àdduna daf may laaj man jàll Diva bi tukki sax damay woo man su may tukki dama koy woo te pourtant tukki am na ñoo xam ne dañ koy nëbb sa yaay bi la juree nga koy wax man ak moom dañuy waxante loo xam ne duñ ko kenn du ko waxante sama xarit la sama nit la fu ma woo damay ñëw ndax lu ma ne mu ne ci lu ma ne ci àdduna Diva ne ci amaana nag ñiy taxaw xamuñu waaye yow xam nga li may wax waaye koo xam ne loo ne mu ne ci lu mu ne danga ci ne ba ici repose parfois nag damay guddee sax mais moo gën a xam ne lu mu yàgg-yàgg damay ñëw ndax moo ma ko jaral sama xarit la meeru natt baa ngi nii borom ñaari Saliou yaa ngi nii ki waxul ba yàqoo ngi nii ki inventé wul créé wul sasul nekkul di dox ci maayanu xale yi doxul ci maayanu xale yi de ndax xam nga ne xale yi defuñu dëkk bi fii kenn doful ak peut-être dañuy fëndaxatal ndax xamul tax temps moo amul am na leneen lu ñuy def te boo toogee di ñu nax nga yaakaar ne mën nga ñëw nax boo moytuwul ñu nax la te Diva naxul kenn fi mu toog la toog di dégg lu ne du tontu xamul tax boo nekkee oto di dawal ci kanam sa heure ñu klaxonné la nga taxaw kañ ngay egg fi nga jëm ma ne ko borom ñaari show yi kii mooy yaay Binta kii lu mu laal yàlla teg loo xuma sax lu mu laalul yàlla kii teg loo xamul tax xol bi moo set adduna xol la nga xol maa ngi leen di wax lu doy waar nga xol taxaw di wax ne di yuuxu neex na de mais xol dafa nekk lu am solo ci doomu aadama ngir yàlla raxas seen xol yi ngir yàlla war a suuli jël leen ñampeeg saabu ngeen bomb seen xol yi Diva yal na la yàlla fay sa xol li nga yéene ñëpp yal na la ko yàlla la fay xam nga loo sonn da nga yéene nit ñi lu baax peut-être am na ci ñu la yéene lu bon waaye del xool ci ay fitna la ñu dëkk saa yu ñu xëy dinañ teesante mbaa ñu waxante lu ñaaw ka moo dëgg nga teesante mosoo teesante kenn sama xarit na xalaatuma ko sax da may gis sax may wax nga woo ma ne ma Marème bàyyil mais ne du ma bàyyi yow tappet nga loolu laa koy wax ne ko du ma bàyyi man damay ŋaay yeeku mu ne ma Marème Diallo bàyyi ma ne ko bàyyiwuma parce que Serigne Saliou saaga ma dama xaaral ma boole parce que moom dafa parce que nit ku ne ni ko yàlla bindee am na nit ñoo xam ne yàlla moo leen bindee bëgguñu daray problème mais man moom man ngër ka la man moom balaa nga may wokk sama xuli la sama xarit bi yàlla nga biti kontaan naa ci